alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ayyuhal ixwa ñu ñëw tey si suñu fukkeelu tomb ak juróom-ñeent mu tombeek fukkeelu fan ak juróom-ñeent ci weeru koor tey ñu ñëw incha allah ci xadis boo xam ne Ubaadatu ibnu Saamit qaal xaraja nabi sallallahu alayhi wa sallam li yuxbirana bi laylatil qadr fatalaaxa rajulaani min almuslimin fa qaal xarajtu li uxbirakum bi laylatil qadr fatalaaxa fulaan wa fulaan wa rufiat wa asa an yakuna xayran lakum rawahu albuxaari. mbokk jullit yi tey ñu ñëw ak yéen ci liñ naan li ay di jàmbat lu jëm ci wàllu guddi gi nga xam ne moom lay séentu te muy laylatul qadr nga xam ne mooy guddi gi gën ci guddi gi nga xam ne moom la doon fàttali yéen wàll borom bi yàlla subhaanahu wa taala moo waxal boppam ne ku ci jaamu yàlla dafay mel ni jaamu nga yàlla lu tollook juróom-ñetti fukki at ak ñett ci genn guddi googu yal na yàlla yombalal bañ mun ko taxawee guddi googu nag Ubaadatu ibnu Saamit mu ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa am benn bis xaraja nabi yonent bi alayhi salaatu wa salaam génn ñëw ci saxaaba yi ngir lan li yuxbirana bi laylatul qadr pour mu xibaar leen bis bi nga xam ne ci la laylatul qadr doon mu ne fa talaaxa daal di xuloo jàppante ñaar rajulaani minal muslimiin ñaar ci jullit ñi ñu nekk di coow loolu tax ba yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne man de damaa génnoon xarajtu li uxbirakum bi laylatul qadr damaa ñëwoon pour wax leen xibaar leen ban jour la laylatul qadr di tombeel waaye fatalaaxa fulaan wa fulaan diw ak diw nekk di xuloo ba rafiat léegi loolu yàlla daal koy yëkkati maanaam fàtteloo mag mu ne asa an yakun xayran lakum maanaam xëy na loolu dafa gën ci yéen ba tax na yonent bi sa mu ne nañ ko wër ci fukki fan yi yu mujj yi nee na it mi ngi nekk ci fan yu tool yi li français di wax impair maanaam ñaar fukki fan ak benn wala ñaar fukki fan ak ñett wala ñaar fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan ak juróom-ñaar wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent benn ci yooyu la doon waaye nag comme ni ñu ko doon fàttali yonent bi alayhi salaam bu fukki fan yu mujj jotaan fukki fan yëpp da koy taxawee di ko julli rax ci doole sax da doon def i'tikaaf maanaam fare jàkka ja di fa jaamu yàlla di julli boole ko woor gi jàng alxuraan def ay azkar kon mbokk julli ñi guddi gaa ngoog ñëw suñu kanam nekk ci fukki fan yu mujj yi kon yàlla nañu yàlla wërsëgale ba ñu dal ci yàlla nañu yàlla dimbale ba ñu dal ci yàlla mën na ko yàlla def yàlla na yàlla nangul li jot a woor yàlla na ko yàlla nangul li des ci weer bareetul ñu gën a góorgóorlu yokk laxasaay yonent bi alayhi salaam fukki fan yu mujj yi dana gën a yokk laxasaayam gën na tabe gën na engagé wu kon buñ dellu ginnaaw mbokk ji dañuy gën a tabe si suñu waxtu si suñu temps si suñu jaamu yàlla ak si suñu poos macha allah ngir weer wi bu remee kañ la ñëw ti déwén ndax dina ci fekk allahu aalam yàlla moo xam comme xamuñu nag ndax déwén dinañu fekk wala déet mbokk yi julli yi na leen góorgóorlu kon ci li nga xam ne mooy li ñu fi fekk ndeysaan am na ñoo xam ne ñoom ñoo tàmbandeele woon li nga xam ne mooy weer wi avant weer wi jeex dem nañ am na ko xam démb rek ndeysaan ci la génn àdduna ñoo tàmbalee woon la weer wi waaye yàlla def mottali wuñ kon ñun ñi nga xam ñi ngi fi desandeegum nañ góorgóorlu comme xamuñu kañ la na leen góorgóorlu suñu kem kattan ñu bëreeg suñu bakkan bi dañ koy bëreeg yëkkati ba ci kaw dóor ko ci suuf ngir lan mën a def li la yàlla bëgg ci yow effort ngay def kon ay nelaw da ngay bëreeg moom ngay gis ñoo xam duñ nelaw guddi gi waaye maal asaf shadid defuñu ko ci jaamu yàlla ci leneen la nekk kon góorgóorlul bëreeg sa bakkan ba noot sa bakkan guddi gi nga nekk ko xam ne yaa ngi ci julli ci jàng alxuraan di def ay azkar di tudd sa borom yàlla subhaanahu wa taala lu bare bare tey di ko jéggalu lu bare yal na yàlla nangul yàlla nañ yàlla tombale guddi gu màgg kooku muy guddi laylatul qadr buñ ko tombalee li nga xam moom la ci diggee yàlla nañ ko yàlla nangul ba ñu am ci yool wu tolleek junni weer ñu koy jaamu yàlla allahu akbar boo ko julli loolu xéewal la de xéewal gu rëy yàlla na ko yàlla yombalal allahumma ballighna laylatul qadr suñu yaa Aïcha nag daal di yonent bi alayhi salaam bu laylatul qadr ñëwee lan lañ ciy wax lan lañ ci ñaan mu ñaanal ko jàngal ko ñaan ko gàtt gi julli bu nekk wala góor mokkal ko di ko baamtuwaat te mooy lan allahumma innaka
afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. bokk julit loolu mooy yéen tamit sa moo ko jàngal soxnaam yaay suñu yaay Aïcha mu ne ko da ngay wax ne yàlla ku jéggale nga da ngaa bëgg kuy jéggalu yàlla maa ngi nii di la ñaan pour nga jéggal ma maa ngi la ñaan yàlla nga jéggal ma allahu akbar yàlla na yàlla jéggal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh